ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diiney lislaam ci murit gi rawatina Baay Faal gi gaawal abonné fii di Serigne Amdy Khady Fall TV information animation zikrullah xasida lépp ci biir wàcc nga Fall jaajëfati la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah. mbokk yi jërë ngeen jëf kon ba léegi ñoo ngi fii ci Kawsara fii ci kër Serigne Amdy Khady Fall xalifa général des Baye Fall di ñaan suñu borom doole ko yàggal lool te wéral ko waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdy Fall moom Serigne Modou Mbenda suñu borom yokk ko ay leeram ca barsàq tey jële bi su ñaan ji waaye ñu jóge ca ñaan nga njabootu Baye Cheikh Ndaw doon siyaare njabootu Serigne ba waaye ñëwaat fii na nga xam ne mooy kër xalif bi doon yeeslu ji doon joxewaat seen bopp sëñ Amdy Ndaw xalifa Baye Cheikh Ndaw di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko yabal Serigne Bassirou Ndaw ak Serigne Assane ak Baye Serigne Modou Ndaw ak Baye Ousmane ak mboolem njaboot bi sëñ Xaadim ñu ñëw ngir yeeslu ci Serigne bi waaye indi tamit seen addiya waaye ngir yeesluwaat ngir gën a amaat taxawaay bu baax a baax ci yoon wi Baye Assane lan mooy seen teewaay lan moo nekkoon seen teewaay tey fii ci kër gi tey. waaw teewaay bi day ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu teewaay bi mooy dañu fee ñëw ngir na mag ñi doon def ñu def ko mooy ñun dañoo joxoon ndigal ne ku fi nekkal Cheikh Rafal na ngeen ko jox seen bopp jox bopp googu nag moom lañ àndoon ñun njaboot gi yëpp di joxaat sëñ Amdy Khady Fall mii di ko joxaat suñu bopp. ngir bëgg fas yéene ànd ak moom liggéeyal maam Cheikh Rafal comme nañ ko àndee woon ak ñi fi jóge woon ñëpp ñaan nag sunu borom yàggal ko fi te wéral ko waaw. maanaam Baye Cheikh Ndaw taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci kër Cheikh Ibra mel na ne tey njaboot gi taxawaay boobu la ñu am ba tey jii nga xamante ni tey ki fi nekkal maam Cheikh Rafal ñuy gën a yeesluwaat ci. waaw taxawaay bi benn taxawaay rek la sëñ Cheikh Ndaw daa amoon waajur muy maam Babacar Ndaw maam Babacar Ndaw moo àndoon ak maam Cheikh Ibra Fall. ba Baye Cheikh Ndaw gane jamono tasineer gànjool maam Cheikh Rafal leewu ko tuddee ko boppam kon ñun génnuñu maam Cheikh Rafal benn yoon lii yeesal la rek waaye ñun alal ju Cheikh Ibra moom lañ ñun ñëpp waa kër Baye Cheikh Ndaw àll Cheikh Ibra Fall lañ dañuy ñëw ne di ko gën a yeesal ci sëñ Amdy Khady waaye ñun àlli maam Cheikh Ibra Fall lañ fu ñu toll rek àlli maam Cheikh Ibra Fall lañ waaw. kër Baye Cheikh Ndaw ñi ngi toog di xaar ndigal li jógee kër Cheikh Rayone Fall jëm ci waaw loolu rek la sëñ Amdy moom ma nga toog fa mu toog ñun ñoo ko gën a nekk ndaw ñun ñoo koy taxawal lépp loo xam ne ndigal lu jógee ci kër maam Cheikh Ibra Fall la fas yéene jul sunu lépp def ko ca ba keroo sëriñ bi am ndam comme nañ ko doon defee ci yeneen liggéey yi rek liggéey bu mën doon rek fas yéene caa sóobu ba jeex tàkk rek incha allah bu soobee yàlla waaw te lii may wax nii su ma ko waxee am na ñoo xam ne xam nañ li ma wax bu baax a baax waaw ca kanam rek amul deltu ginnaaw ca kanam rek incha allah. wala njaboot gi yëpp nga àndal. ñëpp rek kenn desul ni yëfi xate ak ni sëñ bi toll ci magal moo waral ñu defee noonu wax ji. diggante sëñ Amdy ak sëñ Amdy mi sëñ Amdy Ndaw mel na ne ay wala waa kër sëñ Amdy. waaw loolu moom lu yàgg la sëñ Amdy Khady ak sëñ Amdy Ndaw loolu lu yàgg la wax tuddee na ko doom sëñ Amdy tuddee na ko doom ndogo ya ñuy togg njaareem njabootam am nañ fa cin lamp ak sëñ Xaadim ñoom ñoo yor cin la. kon loolu ab cër la ñoom amoon nañu cër bu yàgg ci sëñ Amdy tey doog a ñëw tey jii doog a ñëw waaw tey da koo feddale waaye amoon nañu cër ci sëñ Amdy man mii sëñ Assane Fall lañ ma tuddee sama baay dafa maa jox addiya ma di ko sëñ Assane Fall sëñ Assane diggante sëñ Assane ak sama baay loolu kenn wérantiwu ko ndax keroog ba mu nelawee la ne nganale gan koy nganale maa koy tibbaate ndab ya fukki fan ak juróom la sama baay rawanteeg sëñ Assane Fall kon loolu ñoom seen lépp benn la waaw
donnoy sërif moo tax ma wax sëriñ Amdi Fall jaajëfati ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diiney lislaam ci murit gi rawatina Baay Faal gi gaawal abonné fii di Serigne Amdi Khady Fall TV information animation zikrullah xasida lépp ci biir jooyatun sërif wàcc nga Fall jaajëfati